lu mu wax bi muy daaneel daanaka mu jër a taxaw maa ngi maa biram ñu ngi koy discuter waat bërki démb moo di ne Sénégal politique dañ ci toll foo xam ne la waa ji waxoon ne la politique est souvent le cimetière des amitiés loolu moo xew Sénégal c'est-à-dire que wax na dégg digganteem ak le ministre de l'intérieur gis nga fi ñu mujj Ousmane Sonko ak le procureur général Ibrahima Bakhoum keroog yi Ousmane Sonko nettalee fi famille ak famille wu procureur ni ñu mel Sénégal yëpp dañ leen nii c'est pas possible de la même manière diggante maître Tall mi toogoon fii keroog ak l'actuel maire de Mbour donc Sénégal politique dafa dañ ci te loolu lu bees dañ ci toll foo xam ne tey jii mbokkoo xaritoo politique mi ngi koy tas réew mi léegi dafa nekk réew moo xam dañ ko diviser en deux camps pour ou contre amul beneen taxawaay si tu es pour c'est bon si tu es contre c'est pas bon amul beneen nit war a taxawee or Sénégal am nañ également beneen problème moo di ne souvent da ngay dégg bi Dame Mbodj di nettali récit bii nii leer na ma ne bari na ci ay journalistes comme ñi gën a nekk ndaw ci ñun fii ñoo xam ne dans leur tête dañ naan mais c'est pas possible Sénégal loolu mënul fi nekk c'est-à-dire que sénégalais mënul jël fetal dem di tirer moroomu sénégalais très souvent sooy déglu sax même sur les plateaux de télé ñuy wax ci la violence politique au Sénégal ak yooyu tu as l'impression que ni Sénégal gii moom c'est impensable Moustapha Diop man fay yëkkati yat dóor ko Aliou Sow ci wàllu politique rek or gis nga loolu bi tey mooy li gën a foo ci Sénégal li gën a faux ci Sénégal mooy yaakaar ne ñun politique duñ ci rayante c'est pas vrai c'est faux Dame Mbodj wax na fii léegi que ni ci corniche boobu fa lañ rayee un vice-président du conseil constitutionnel du Sénégal ci lan lañ ko rey ci contexte politique foofu noonu muy wax ne sorewul kër président de la République ñu ne mooy zone daanaka zone bi gën a sécurisée ci Sénégal c'est vrai mais est-ce que da ngeen a fàtte ne y a juste quelques semaines am na journal bu bind fii ne am na ay samba boo yu doon tiirante ay bal foofu noonu ba jàpp côté kër président de la République loolu yàggul fii ci Sénégal ci politique gu Sénégal bii jërul ngay remonter année yu gën a sori mais 2011 nekk nañ fii di marche di manifester fii ci place de l'Obélisque am na ay doomu Sénégal yu bari yu fa faatu am na policiers yoo xam ne ay doomu Sénégal ñoo leen tiim dóor leen ay briques ñu faatu fii Colobane c'est en 2011 loolu yàggul boo remonter plus loin dans les années 90 quelque chose comme ça Parti démocratique sénégalais AJ/PADS ñoom les Moustapha Diop mais meeting nañ fii meeting bi tas xeex bu metti am fa ñu faatu ay policiers fii ci centenaire ci lan la woon lu dul politique fii ci politique la du temps de Senghor nu mu tudd maam Khady moo koy tudd xam naa ne dañ la ko net li ma ko fekk mais ñëpp Sénégal boo fi tuddee stade Demba Diop on ne fait jamais l'effort pour xam mais kan mooy Demba Diop mais bi tey Demba Diop député la boo xam ne Mbour la dëkk dem Thiès gouvernance di génn mais nit jàpp ko paaka bu faatu fan la amee du politique moo doon jëkkëru Caroline Faye bi ñu tuddee stade Caroline Faye lan moo ko waral du politique Léopold Senghor bi muy tudd nii dem na grande mosquée bii bisu Tabaski ñu julli ba pare ñu defal ko tente mu war a toog di discours bi muy dugg ci oto moom Abdou Diouf la benn waaye jël fetal nar koo rey fetal bi bañ a tàkk kooku dañ ko atte rey ko Moustapha loola tudd mais ci lan la amee dul politique donc Sénégal il faut que ñu gëm ñun une bonne fois pour toutes que ni politique ñi ngi fiy faat ay doomi aadama 1963 date bi mën na la ko wax parce que certainement lire na ko décembre 1963 am na manifestation diggante Rufisque ak Dakar gendarmerie ak policiers yi génn tiré ci ay Sénégalais yu bëree bëri ñu faatu politique moo ko waral bi tey donc il faut que ñu arrêter de penser que ni non di Dame Mbodj di wax ni c'est extraordinaire loolu mënul am Sénégal des Sénégalais ñi ngi rey ay yeneeni Sénégalais ci wàllu politique kese boo ko waral loolu mooy am ci réew beneen bi mooy dañu am defe naa Issa moo ko wax ne Dame pourquoi yow Aïcha ne ko est-ce que sentir woon mais on vit dans une ambiance tellement délétère une ambiance de peur boo xam ne man du ma étonné mukk ñu naan ma nit ña ngi koy tirer ay bal ak yooyu pourquoi je le dis mais Mame Birame doy nañu exemple combien de fois il reçoit des menaces de mort Aliou Sow wax na léegi ne il reçoit la même chose Pape Mokhtar Diallo il reçoit la même chose Pape Diaye mi ñu doon tudd fii il a reçu des menaces de mort x fois man mii la même chose Pape Sall la même chose Mame Birame Pape Mokhtar fii ci point E mais bëccëgu dara kaam 18h lañ leen fa agressé ñu leen agressé ci oto lañ dugg ñoom ñu identifié oto bi wax ko commissaire ba et tout fan la mujj ba léegi amul donc il faut que vraiment dans ce pays ñu arrêté
di étonné wu naan pourquoi Dame Mbodj pourquoi nanga ça peut arriver à n'importe lequel d'entre nous parce que ambiance bi ñuy dund moo ko waral maintenant lenn rek mooy ci solution mooy li Dame wax muy daaneel mooy les forces de défense et de sécurité tey gis naa un intéressant communiqué de l'armée bu ñu waxee ne société civile bi ak politique nañu éviter di leen mêler ci question politique yi gis nga les forces de défense et de sécurité muy gendarmerie police armée ak beneen bu ñu ci mënti doon ñoom rek ak les magistrats ñoo mën a taxaw ci position boo xam ne Sénégal day am sécurité par force. absolument mooy ku fi agressé Aliou Sow ñu def ci kaso bi ak foo mën ci bokk nag. ku fi jël fetal jëmale ko ci Dame Mbodj ñu def ci kaso bi ak foo mën ci bokk nag suñ la tegee ci àttekat mu teg la daan yoo xam ne keneen du xalaat di ko def bi de